kii ngeen gis nii ñoo ngi koy wax Fatima. Fatima nag nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne amul woon lu dul 25 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom waaye Fatima dafa def lu rëy lan la def Fatima dafa jaay boppam waaw dafa jaay boppam ndax xaalis te xamu ko waaw dafa jaay boppam ndax xaalis te xamu ko nekk la demee woon. Fatima dafa nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa tayaloon moom bëggut liggéey pour liggéey moom waxu ci dara te moom à chaque fois day bëgg di am xaalis day bëgg sac yu rafet yi du ko manqué dàll yu rafet yi du ko manqué piis yi nga xam ne ñoo gën bees maanaam piis ay jeesneer yi nga xam ne moo gën bees du ko manqué tabaski wala korité day bëgg di solo comme princesse alors que moom nanguwul liggéey. yaayam bi nga xam ne moo ko sa ko jur woo na ko ci néeg woo na ko ci fu nekk waxtaan ak moom yaayam dugaloon na ko école muy jàng Fatima bi mu demee ba terminal rakkaaju nekk nag ci digg ndawam topp xale góor yi gauche topp xale góor yi droite di mbaraan ba yàq jàngam bi. léegi nag ci noonu yaayam woo ko ne ko nag comme que da nga doon def bac te yow yàq nga sa jàng mi damaa bëgg nga sol sa dàll yii nii dem war a ji liggéey mooy nga dem defi mindaan nga def comme ni say morom loo am nga andi ko ci kër gi fii ñu suturloo ko. waaye Fatima dafa lànk ba tëdd ci suuf nee na moom député bi mu am fii nii réputation bi mu am fii nii ak classe bi mu am ci dëkk bii nii nee na moom du liggéey mindaan. yaayam ne ko yow boo liggéeyut mindaan sax yi ngay sol nii ak dàll yi nii ngay takk nii foo koy jëlee fan rek nga koy jëlee foo jëlee xaalis boobu noonu. léegi nag Fatima mu ne ko yaay man am na ay copains te copains dañ maa bëgg ñoom kay bu ñu jëndee jox ma damay jël bu ñu may xaalis damay jël. yaayam nag wax na bu guddi wax na bëccëg amut lu mu defut boole na ko sax ak ay nijaayam pour ñu wax ak moom mu dem liggéey te bàyyi maraan gi waaye Fatima dafa dëgëroon bopp. xaritam yi ñi nga xam ne ñoom la doon àndal bu tabaski waaj ñëw nii ñoom ñëpp dañuy dem mindaanu ci waaw bu fekkente ne tabaski bi des na 3 mois avant muy ñëw ñoom ñëpp dañuy dem mindaanu ci buñ mindaanoo xaalis buñ am buñ ñëwee màcc seen yaay li ci des ñuy préparé ko. Fatima nag moom du def loolu day bëgg toog góor ñi di ko financer gauche di ko financer droite muy sol yëre yoo xam ne ak dàll yoo xam ne vraiment yaa ma gën a xam mooy dàqale. te nag à chaque événement que soit mu nekk fête que soit mu nekk korité moom li muy sol yeneen xaritam yi duñ ko sol te yeneen xaritam yi dañuy liggéey ba bëgg a dee moom naa du def dara lu dul rek topp mbaraan guddi mbaraan bëccëg. waaye mbaraan gi muy def nii dina ko indil tooxu durna boo xam ne moom du xam fan la koy waxee. waaw benn jour Fatima dafa amoon fête tabaski dana waaj ñëw waaw fête tabaski dana waaj ñëw te 3 weer moo desoon pour tabaski bi ñëw ci noonu nag yaayam ne ko tabaski baa ngi nii di ñëwaat est-ce que tu crois que jotul nag nga dugg ci marché bii nii nga jaayi ji wala soit nga dem wuti ji liggéey comme mbindaan ndax sa xarit yi ñoom ñëpp dem nañ kenn nekkul fi ñëpp dem nañ Dakar dem liggéeyi. te nga dem ngir yàlla am naa ko ma la booleel Dakar boo demee nga liggéey foofu noonu Fatima te nga bàyyi li ngay nekkee nii neexuma. Fatima bu dëgër bopp mu ne moom demul liggéey tey demul liggéey suba moom daal bu xëyee suba teel nelaw ba 11h dafa ndekkee mu fatt traj ndekki dem yoonam di woo góor ñi góos gars yi di ko Wave gars yi di ko Orange Money. benn jour nag bi tabaski bi desee presque ay 15 jours yooyu waaw mu jaaxle cette fois-ci moom dafa jaaxle. ndax tabaski bi 15 jours moo ci des waaye Fatima gisul benn góor bu ko may xaalis gisul ñëpp bàyyi nañ ko ndax léegi xale góor yi ñëpp ko comprendre ñëpp xam nañ ni que Fatima mii day mbaraan waaye bëggul kenn gars yi nag ñëpp téye seen loxo moom Fatima nag mu jeexle léeg-léeg day toog néegam di jooy silencieusement ndax moom lii xamu ko ndax moom da daan toog Wave yi daxlante Orange Money yi saagam yi fet dël ak ay 10 000 tey nag bu toogee yorut dërëm loolu dina ko jaaxal. xaritam yi ñëpp si nañ indaal tuuti xaalis di ci préparé ñeneen ñi ñoo ngi xotti ñeneen ñi ñoo ngi dem di jënd ay dàll moom ba léegi mi ngi toog amagul ñax dara. léegi nag à un moment mu génn doon doxantu yooyu noonu ci côté marché bi noonu léegi après mu dajeek ak benn waajoo xam ne moo ngi nekk ci benn oto bu tooy xepp benn 4x4 bu tooy xepp waa ji bi mu gisee Fatima moo ngi dox waa ji daal di koy piis Fatima daal di taxaw
ñuy waxtaan waa ji xamal ko ni que moom dafa bëgg Fatima kut daal di nangu ndax moom loolu rek lay wër góor bu ko doxaat pour mu mën laa mbaraan buñ d'accord nag Fatima kut créé na fa problème nee na temps yi tabaski bi moo ngi waaj a ñëw te moom yorul dara te yaayam sax ci moom la yaakaar fi mu nekk loolu moo tax sax moo ngi dox waaye xelam nekk fi léegi nag waa ji yëkkati somme 200 000 francs jox ko Fatima waaw 200 000 francs la jël jox ko Fatima ne ko am lii nii maa la ko may waaye sa préparation tabaski envoyé gu ma la ko Fatima daal di kontaan bay bëgg a dee ndax saagam bi 100 francs moo ci nekkoon te léegi 200 000 francs CFA moo ci nekk mu kontaan bay bëgg a dee après moom ak waa ji ñu échanger numéro ci noonu nag Fatima kut dafa dugg marché xotti yére bi gën a cher moom la dem xotti dàll yi gën a luxueux moom la dem commandé ay chaîne yéen a ma gën a xam yu rafet daal bi mu ñëwee indi wala yaayam sax nag ay sëricë yaayam aussi kontaanul ndax xamul Fatima mi fan la jëlee xaalis bi te yaayam wax na ba sonn mais même bu ko posé question tamit danaan ko damaa mbaraan sama copain yi ñoo ma ko may même wax bi la koy wax yaayam daal di jël cadeau yi dugal ci waañ bi ne pat waxul dara tabaski bi ñëw Fatima yére bi mu sol moo dàqalif téeméer junne yoon ko xaritam yi nag ñoom ñëpp jalouse ndax ñoom dañoo liggéey bay bëgg a dee te yére bu ñu sol vraiment dafa moyen noonu rek dafa moyen waaye Fatima yére bi nga xam ne presque VIP yi rek ñoo ko mën xotti moom la dem ñawlu ñëpp nag koñ bi nag ñëpp di ko xool nag naan diw fi mu jëlee xaalis yéen piis bu seer bi waaye Fatima daal ba léegi noonu la continuer bi tabaski bi passé à chaque fois Fatima day continuer di créer ay problème naan sama biir bi day métti waa ji pour lan pour rek waa ji di ko yónnee xaalis naan sama biir bi day métti damaa war dem hôpital damaa war a fóot damaa war a raxas douche waa ji di ko wéef di ko Orange Money pendant 1 mois ñoom ñaar ñoo ngi dund te waa ji mësul ñëw kër Fatima mësul dem kër waa ji leen rek daal lañ mujjee gisante mooy keroog ci marché bi ba waa ji jox ko numéro am ñuy déggante boobu ba léegi nag ay wéef Orange Money mooy dox seen diggante waaye mosu ñoo tegante bët benn jour nag waa ji dafa woo Fatima ne ko yow de bëgg naa nag cette fois-ci nga ñëw seeti ma comme ça ma présenté la sama yaay présenté la sama papa ak samay rakk ndax vraiment loolu dina ma neex ndax man bëgg naa la lool Fatima ne loolu kay amul benn problème man kay waxuma léegi ban jour nga bëgg ma def loolu léegi waa ji ne ko bu fekkee mën nga ñëw mercredi ci suba teel gi dina baax Fatima ne loolu kay du ma nekk ndax actuellement ne yoruma dërëm bëgg rek waa ji joxaat ko xaalis waa ji kut envoyé ko encore 100 000 francs ne ko préparé ci loolu Fatima kontaan dem préparé ci jour mercredi bi dafa xëy suba teel solu comme jinne maquillage defar lépp yaayam ne ko yow diw fan ngay dem mu ne dafa am benn copain bu mu seeti yaayam comme que wax na ba sonn te kii da dëgër bopp waxaatu ci dara Fatima daal di dem bi mu demee nag dem mu nekk benn koñ boo xam ne koñ bu luxueux la waaw koñ boo xam ne ay presque ay millionnaire rek ñoo fa dëkk te foofu kenn du wax ak kenn ku nekk sa kër sa appartement kenn du faale kenn te waa ji moo ngi dëkkoon ci 5e étage la waa ji dëkkoon Fatima bi mu egsee ci buntu kër gi woo ko ne ko man de maa ngi ci buntu kër gi waa ji ne ko xaaral ma wàccee jël si la ndax man maa ngi dëkkee ci 5e étage bi waa ji ci la wàcc jël Fatima bi mu ko jëlee nag ñuy waxtaan ci escalier yi waa ji daal di dugg ci biir kër gi mu nekkoon nag kër goo xam ne kër gu fermé wu la kër gu luxueux la waaw kër gu rafet macha allah mais kër gi dafa luxueux mais kër gi dafa fermé wu kenn dafa dugg kër privé la daal kër privé la bi ñu eggee waa ji Fatima daal di installé wu ci salle bi toog nag ràcc nag mel ni ku nekk këram waa ji ne ko léegi da nga may ma dugg ci waañ bi defaral la tuuti jus andil la Fatima ne ko waa d'accord waa ji dugg ci waañ bi pendant ce temps Fatima moo ngi nekk di xool kër gi gauche di xool kër gi droite waaye bët yi moo ngi kontaan kanam gi moo ngi féex kontaan day bëgg a dee ndax moom masul gis kër gu rafetee nii
neggante waa ji bi mu waxee ne ko Fatima maa ngi dem indi la jus waa ji dafa dem tëj porte yëpp porte entrée bi da koo tëj waa ji wàccee fenêtre yi lépp mu tëj ko ba pare nag taal musique waaw dafa taal musique yokk ko ba mu sës nga xam ne lépp lu xew ci kër gi kenn du ko dégg ndax musique bi waa ji daa dugg ci néegam bi su meeku ba set ba def deseetu dara yor nag benn chaîne su ma waxee chaîne waxuma chaîne yi jigéen ñi takk mooy chaîne yi nga xam ne moom la ñu takk ay bateau moom la ñu takkee mooy chaîne yi dijj yi weñ yi nga xam ne tëgg yi ñoo koy defar te mu dëgër rek weñ yooyu noonu moom mooy chaîne yooyu noonu moom la téye ci loxoom yi bi mu ñëwee nag daal di taxaw ci kanamu Fatima daal di xool grand bi rek tiit ne ko waaw sëñ bi xanaa ngaa dof lii la ni maa jaamu waa ji ne ko yow jaamu xaalis nga dangaa topp xaalis ba xaalis dugal la ci loo xamut waaye man jaamu jigéen laa damaa topp jigéen ba jigéen dugal ma ci lu ma xamut yow da nga am fit yow xamoo ma xamaanoo ma di la wéef di la orange man rek ma invité la nga ñëw fii waaye tey doo ko defati Fatima commencé tiit ci noonu ci la sànni téléphone bi ne ko waa grand lan moo xew bàyyi ma damay ñibbi waa ji ne ko demoo fen to nga da ngaa bëgg xaalis sama xaaj bi ma la doon wéef da nga yaakaar dama koy perte noonu déedéet day yomb ci noonu waa ji daal di woo yeneen xaritam neggante woo dafa amaat yeneen xaritam yu nekk ci biir ñoo xam ne ay ngandum maami nit lañ ba pare am doole musclé kaw ba ci suuf nag ñoom ñëpp nag summee ko ba ne dungu ci koor laa nekk yéen a bëgg a xam neggante ñu cinq xale góor yooyu noonu neggante ñoom ay joué katu film yéen a ma gën a xam la mooy film tubaab yooyu nga xam ne dafa bon ñoom loolu la ñuy tourné du ko jaay internationalement na ngeen def Fatima dafa tombé ci pièce boobu noonu xamul ne fi mu dugg nii gars yi dañuy tourné ay film tubaab te film yooyu film yi bon yi yéen a ma gën a xam léegi nag film bi dafa laaj film bi ñu war a tourné dafa laaj jigéen doo xam ne dañ koy dóor dañ koy enchaîner dañuy takk tànk yi takk loxo yi di ko tëddee di ko dóor en même temps jigéen bi di yuuxu ndax loolu mooy tax vidéo yi mën a neex mën a am xaalis ñoom vidéo bu ñu war a tourné loolu lay laaj loolu moo tax nag waa ji indiwaale chaîne ñeneen ñi indaal ay xiir ñi indaal ay yar xam nga ne Fatima xale bu ndaw la amagul doole jàkkaarloog juróom yi nga xam ne dañu ponkal bay bëgg a dee gars yi téye ko forcé ko yóbbu ko ci lal bi dugal ko ci néeg bi nga xam ne foofu la ñuy tourné film bi mën dafa ay caméra nag gauche à droite teg ko ci lal bi téye ko di ko dóor di ko tëddee Fatima di yuux mais kenn di ko dégg ndax musique bi gars yi di ko tëddee di ko dóor ba pare nag jël chaîne yi takk ween yi takk tànk yi takk loxo yi di ko dóor di ko tëddee juróomi nit di ko tëddee presque 1 heure de temps la vidéo bi duré gars yi dañ koo tëddee ba Fatima mujj gi mënatul wax day xulli bët yi rek ndeysaan mënatul wax xulli bët yi rek ndax léegi fi mu nekk nii xaw ma dafa xaw ma gars yi nag biñ paree seen vidéo ba pare daal di jël drogue lañ jël drogué Fatima drogué ko ba mu nelaw ñu daal di koy tekki tànk yi tekki loxo yi tekki ween yi nga xam ne dañ ko takkoon dugal ko nag ci benn oto ci maalu oto lañ ko dugal ba pare nag boole ko ak benn valise boo xam ne xaalis kootu la ci guddi gi de buñ ñëwee ba ci koñ bi nga xam ne fa la Fatima dëkk fa lañ ko xalab fa lañ ko sànni fa aussi maletu xaalis bi gars yi daal disparaître ñooñu boobu lañ dem ñoom loolu rek moo leen intéressé vidéo bi kese lañ bëgg a tourner avec femme boo xam ne africaine lay nekk sénégalaise boobu lañ disparaître Fatima nag drogue bi effet bi dafa yéex a dëñ ndax gars yi presque ay 1 heure du matin lañ ko fa sànni ci koñ ba waaye effet bi dafa yéex a dëñ bi ñu xëyee 5 heures du matin nga xam ne fi mu nekk nii paa yi rek ñooy jóg pour dem juma yàlla dafa dogal nag benn paa moo gis paa boo xam ne imaam la moo gis Fatima moo ngi tëdd jaaxaan deret yaramam yëpp taq deret ak valisu xaalis bi paa bi di ko gis rek yéemu daal di tiit xulli ba tiit nag paa bi dafa mel ni dafa jommi ñaqatooy xëpp ndax li mu fekkee xale bi jigéen bi ñaaw na lool ci noonu paa bi daw te woo benn xaritam ne ko na ñëw mu dimbale ko muy génne xale bi jigéen bi ci mbedd bi ci leen ko suturaal daal di jël Fatima dugal ko ci kër imaam bi daal di koy dugal ci néegam bi ñu xëyee 7 heures Fatima yeewu fekk yaramam yëpp mënatul dox Fatima moom dox mënatul ko ndax tànk yëpp yàqu na yaramam yëpp mu ngi métti tout mu ngi métti mu nekk ci biir néeg bi di jooy jabaru imaam bi naan la moo nekk ci biir néeg bi imaam bi mu ne ko déedéet sama jabar lii duma la bàyyi nga di ko gis
maa la ko ñaan rek du ma la bàyyi nga di ko gis néeg bi imaam bi rek bu amoon accès dugg fa ndax bëggul ñeneen ñi di xam xale bu jigéen bi kan la imaam di ko sànq sutura jabar ji wax ba sonn imaam bi ne ko déedéet du ma la bàyyi nga dugg ci biir néeg bi déggal ma bu fekkee sa jëkkër laa jabar ji daal di déglu Fatima def na 2 jours kër imaam bi te imaam bi mosu ko woon kenn ci 3e jour bi nag ci guddi gi la ko imaam bi yóbbu seen kër waxtaan ak yaayam nga ko sa doom moo ngi nii histoire bi fii la yem